man wakaluma la han la soxlo won ci lo ne xer xol
تمام وصف لما نحن وخل في يا ولا صحنا صحنا مقوم وخل في ما قوم بأم ينبو ينبو بس لو قوم دفع مقوم نون لدمع نون لفرمي أوكي يو حمغني أنا تراي ما فيها بحمغ لو مافيا تراي ما فيها تلا يو بيني دوغن تك جكوم بمي نغوخ ما لون لي دي لا وخون أها دي waligi yow dil lañ doon def dil bu mujjé na sotti ñu nobanté ana problème ñu ñaak faari deug na ana problème ki ñu nobanté waaw sama bu ci bari comme né nga nak ni la démé mujjé na comme lool duma ci bolé wax ci bari tungulé nak du tok ñi nata xam nga fi tungulé yow comme waxuma yow xol xari man ma wax ak yow dama né bo fekk magum jëm taxaw ma ndol ci kaw man ma tungulé yow man fan nga gis ci man tungulé ma man fan la gatté yow gis nga ki baye wu kenn muy man di sama yaay heure bu teudde mu koy lambat diko rasatu lambat ki cour bu wordu sax bañu ko cour bu wordu ko ndaw ko gis nga yow bu la jekko do raw lo la lay def comme non la deme nak sama du ci bari comme wati mal keur gi mal findi won dama bëgg nga ni ñokke dug and ak ci ñu ngeen def ak momu d'accord ki pour mu wax la legi mu lay duma ko jewé saw katula bu maka maka mag la keur gi bu ko xembal da ngay tan moy bobu du deug sa nga ko wéd yow du deug fa la ma saw yow okay yow fa la ma saw ci liñ bi da xamna ko mom lan yow yéne ma ñuk ba jani yi nga yo xam man mako mom wax jeen yow ma ñuk di saw ma amu problème goor boko fekke melne dang koy defar ya koy defar sa lo amna pa bu jafé garab sawlal suma yegg jogé jëndé ko ci mu nan ci deug la ma dama saw sax saw amu problème saw yi dara yow ma jani waju dama dé wu fi dé yak kombe yéne fi yam kep comprendre nak comme la fi serie ñaa yéne fi yam kep même pied égal wala yow né dara léragula ci lool dara léragula ci ngén and ngén jox yow man tan nañ man ak yow jogal deugul ma épi sax man dama sonn ci togu tatu garab yek mbéddi yek mir yek ngelaw lek yoy yo xam nga né sama kër kén dula ko neub chambre kilim tout fala ko yobu ndax fa luñ saf lool de fé ñu nafa géré fa pont na nafa tatu garab yi dama bëgg ko wa parce que luma gis luma ko jaral wa lim gis moko jaral lool yéne rek bu yagge nak ñu xol jog de yaangi merde mer lu may mer ni lu bess la ma yagula wala fa am lo dab ci digi yow lay dimbali rek dem ñu dem yow da lay dimbali dem ma mo xol nañ dem ki amuko am ñoom dañuy mer ma ñew dem xara bala ci dara xara bala ci ki nekk ba do la yow yow ni jaay dina la jawlé yow juroom ñaar fukk guddi ko la ko tojoon ci bërepp sa bu xeyé di transféré sa vocal dima ko jox wala ñukoy tassar ci mbéd bi dina xam ban baat la sama jëkkeur mom ni jaay yé baat bi ma dégg sa baata bu ko ma ciow jox ma dépasse yow la wax di jaay gamay énervé lo dima mer lo dima tak lo dima néwi lew dima res lo ni jaay yow lan la jox ma dépasse ba dé man baax na ah way du jam way wa man ko do man dama la fuk eh xare ini ni ya ini defas wa do def lan ini defas bi ini xare ini do fa sori de man nga vocal wala vocal am Souleymane Sow nga vocal dina leer ini ini wa wa xare nga yo xaral man famay dem xadim ah wa ku ku je sama vocal yi way eh ini technologique bi la technologique dina li xala bi da am satelit xaral xaral eh di dama dama lay ray de xaral do xar indi jonne mo meuna am jam am yow do bandi ni jay woy wo ya woy wo de da ngay woy woy wal li tourne le sik la wala lan la mon sama wax di ko ko jël way xama gaay ñom lañu def solo sene TikTok ñu koy defé leer dama ni gaay dañ ma solo sene may vocal ñu jël sama vocal solo sene la ko ma kan mama solo sene way bëgguma li la wax kuma man di solo sene man bëgguma li man dékkal to ma téléphone yow ko be nga la la yëgal yaangi bëgg ëppal nak kat lu ëpp yow ku la moy la wax ak kenen ko dul yow yaay bëgg yow sama tay muy neex mo ngi dëgë yow may ma def ni ci jamm dil la ñu xol mom lañu tek bu xadi am jamm du nepp pas du non légui man d'accord na man ngeen tek ma dil yow nga bëgg ma man d'accord na dañ may déggul xadi wax na ma lepp goor nak jaawul ma may takku ko sama xarit bi man ak mom nga xam petit ba garant la da jaawul mako ci aduna yaay dëgg bu baax luma la wax yow goor mu moy jëral jigen di bay yaayam bay papam ñoo fekk ci ko yow nga ne goor yow jëral ay xarit dong ñu waxe sa kanam bu ñame gi
waxe bala nit ñi di wax nga dugg ci caay nit ñi gennat yaa ngi de dama bëgg nga déglu yi amu caay yow zip non da nga wara comme kay ngay déglu suba man na da jaaroluma nak may takku ko sama xarit ci ñak fayda yi est ce yaa comprendre bu baax luma la sama digënde ak yalla ñak fayda man dama la na jël zéro la do xal lo xam ci mbir Sénégal kenn du la ko mësa do xal ba bari tak la téral la say kanam nawlé do téral kenn kan man xadi wax na ma sawlal gi nga nekké ci kër gi di lambatu yaa yow ñep nga lambatu la sa tuñu bayiwo kenn ci bëggu yaa lambatu yaa momo lambat nak xol xol lim sama digënde gi ngeel bala xaju guddi la sama ndiyay mom moy tam sa yu woré fananti négam dañu mëna faragal négam su ko défé mu jël ma duggal fofu man ak ma ñokk ba jaan yaayam au lieu que mu lambatu papa mais da koy jaawlé ak man té man man bobo la la mëna wax lol ko bu waxé rek nga né gonga su bobo la la mëna wax la la lay yëkë nga téy sa bop man ak yow mënatul nék sa ngay dégg sama lay wax lolu xamoo luy lol té mu nékkon ba paré ah tam nékkon nékkatul nak du dil la won ñapp dil la légui na jéx sawkatu lal bu bon Parce que j'ai pas...